Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala maulana alkarim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen émission bii di Labirinte. ñu ñëw tey ji ngir war a jàngat bis mu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk di yawmu Badar, muy bis bi nga xam ne ci la suñu boroom subhanahu wa ta'ala taxawale woon l'islam ci saxaaba yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xeex ngir tasaare l'islam, muy ahlu Badar. xam naa dañ ci def ay jàngat yoo xam ne dañ koy jëlee rek ci biir mbindum sëriñ bu mag bi, ni nga xam ne noonu la ko melalee moom. ku ne xam ne sëñ bu mag bi radiyallahu anhu téere yi nga xam ne da ko bind di ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di ko ci melal, léeg-léeg dana ci rax yenn bind yu am solo ci wàllum siira, lu ci mel ne xasidak jazbul qulub, lu ci mel ne tamit xasidak mimiya ak yenn ci xasaayid yi nga xam ne da koy tënkee wa innaka la ala xuluqin azim, ak lu mel ne wal baladu tayyib ak yeneen ak yeneen ak yeneen. xare Badar nag muy xare bi nga xam ne mi ngi amee woon ci bisub ajuma fukki fan ak juróom-ñaar ci atum ñaareel ci gàddaay gi, barab ba ñuy tuddee Badr, ci diggante yéefar yi ak ñi nga xam ne ñoo di jullit yi. sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu buñ dee jàngat am mbindam dañuy gis ne yaatal na ci lool nag li muy wane rek mooy am gi nga xam ne moom la am solo ak ni nga xam ne noonu la l'islam bàyyee xel ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xeex ngir tasaar l'islam. ku ci mel ne Abdullahi ibnu Abbas dafay wax ne di firi aaye boobu nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ci alquranul karim: qad kaana lakum ayatun fi fi'atayni iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira. mooy nekk na ci yéen ay kéemtaan ci ñaari kuréel yi nga xam ne dañoo daje woon doon xeex ci yoonu yàlla. kuréel benn bi doon xeex ci yoonu yàlla, ñooñu mooy ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di saxaaba yi. waxuraa kaafira, beneen kuréel bi doon kuréel boo xam ne dafa weddi yàlla, loolu mooy waa Qurays. kon loolu li muy wane mooy ñee dañ doon xeex ngir tasaari l'islam, ñii nag dañ doon xeex ngir xëy na wanewu ak jaay doole ak xeet yu ni mel. sëriñ bi ci biir am mbindam leeral na secret bi tax xare Badar amee ci bitti Makka ak Madinatu Munawwara, nga xam ne ameewut biir Makka, ameewut biir Madinatu Munawwara, waaye mi ngi amee ci barab bi ñuy tuddee al Badr. loolu daa mel ne am na secret bu ca nekk. sëriñ bi nee na suñu borom subhanahu wa ta'ala bi mu waxee ci alquranul karim: ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin inna allaha kana aliman hakima, ci saaru al ahzab. yow yónnente bi nag ragal yàlla te bul topp yéefar yeeg naafiq yi, yàlla kat aji xam la, aji xarañ la. mu ne li muy firi mooy suñu borom daa wax yónnente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko bul génn ci li ma la dugal te mooy ndigal yi, waaye bul dugg ci li ma la tere muy tere suñu borom yi. bul topp yéefar yi ak naafiq yi. mu ne yéefar yi seen njiit mooy Abu Jahlin, naafiq yi seen njiit mooy Abdullahi ibnu Ubay. mu ne ñoom ñëpp nag muy jullit yeeg yéefar yi, yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala waqante woon na ak ñoom ca Makkatal Mukarrama, waxoon ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum ci saaru Baqara. yéen ñi na ngeen
jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam ak ñi àndoon ak moom di saxaaba yi ñu dégg ndigalu suñ borom topp ndigalam geesuwuñ jëm ci kenn ku dul moom ba nga xamee ne seen xol dem na ba dal ci jaamu yàlla yi ñuy jaamu yàlla loolu nag metti yéefar yi nga xam ne ñoo nekkoon màkka ñu génnee leen màkka ñu gàddaay dem madinatu munawwara bi nga xamee ne suñ borom bëgg naa teqale ñaari kuréel yooyu muy waa màkka ak waa madina muy yéefar yi ak jullit yi dafa daal di génnee medd moomu di yéefar yi ak ñi bokkaale yàlla ñu bàyyi ko màkka waaye mu génnee kuréel boobu nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu salaam di jullit yi ñu bàyyi ko madinatu munawwara dajee ca barab ba ñuy tuddee badr nee na yàlla borom subhanahu wa taala daal leen di ràññatle def medd moomu nga xam ne ñoo doon xeex ngir contre l'islam mu yéefar yi ñu faatu ñu sànni leen ca barab bi nga xam ne fa lañ faatoo doon way medd doon way rëccu wala doon way faatu ak way rëccu jullit yi daal di dellu ñoom madinatu munawwara doon ñu mucc doon ñu amuk tonawu mu daal di cay teg inna allaha kaana aliman hakima firi ko firi bu yaatoo yaatu waaye liñ ci gën a intéressé dëgg-dëgg rek mooy fi mu leeralee secret bi tax nag xare bi ameewul Makka ameewul Madina mooy li mu wax ne su fekkoon ne yéefar yi ak jullit yi dañoo dajee xeex foofee ca Makkatal Mukarrama kon Makka dana sobewu ngir mbedd gu bari buñ daje woon Madinatu Munawwara Madina tamit dana sobewu te Madina dëkk bu laab la dëkk bu sell la loolu moo tax suñ borom dajal leen ci barab bi ñuy tuddee Badr ngir teral ñaari dëkk yu tedd yu leer yu sell yu barkeel yooyu kon day mel ne foofu sëñ bu mag bi melal na fi dëgg-dëgg illa bi tax xare Badar amee woon foofee nga xam ne mooy Badar te ameewut Makkatal Mukarrama su ko defee nag moom sëriñ bi mu melal xare bi ci barab yu bëree bari bokk na ca lim wax ci xasidak Mimiya laqad sahabatuhu sa'ban mujahadatan id faja'u majra fujjarin xawaw samama fi yawmi badrin bada badran wa ammahumu i'laa kilmati man a'laa bihil himama id ja'ahu fihi fardan fi sahabatihi albun xawaw siqwatan lam yaskuru ni'ama qaadat li badrin sawil xusna saadatuhum wa kulluhum wasiqun billahi munjazima qad saara'a sahbu xubban linnabiyyi ma'an li xubbi xaali'ihim xubban nafatuhama alayhimu dahru ridwanul ilahi kama qad istanaaru bi nuurin soxsiha zulama moo ne ñoom saxaaba yooyu nga xam ne ñoo doon xeex ak yéefar yooyu ci bis bi nga xam ne mooy bisub Badar te dara waralu ko woon lu dul ngir yëkkati kàddug yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala àndoon nañ ak yonent bi alayhi salaatu salaam doon xeex mu ne foofu dikk na ko fa moom ci saxaaba yi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xam ne kenn la woon ci biir saxaaba yi mbooloo moo xam ne ñoom ñëpp ak texee di rek lañ làq te santuñu yàlla ci xéewal yim leen xéewale te moo di yéefari mu ne wammat na jëmee ci Badar ñi nga xam ne ñooy boroomuk texe di jullit yi seenuk texe moo leen wammat ñod leen ngir ñu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeex ngir yëkkati lislaam mu ne ñoom ñëpp ku ci nekk mi ngi wóolu suñu borom subhanahu wa ta'ala ñoom saxaaba yooyu gaaw nañ ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xare boobu ngir bëgg ko ak bëgg yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala mbëggeel goo xam ne dana dàq bépp tuma mu ne yàlla na yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci ñoom yàlla na leen yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala gërëm comme ni nga xamee ne
noonu la leeralee lépp ci ak leeram waaye moom mi nga xam ne moo soril ak lëndëm ak tooñaange. ginnaaw bi leeral na moom sëriñ bu mag bi yenn ci saxaaba yi nga xam ne àndoon nañ ak yonent bi alayhi salaatu salaam ci xare bii mu ne wa fihumul xulafa siddiqu ma omarin usmanuhum ma aliyin bugiyatil ulama is qalbu usmana fihim kal gusaati maan amma thalathatu fal izharu man bahama mu ne bokkoon na ci ñooñu nga xam ne dañ doon xare ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam ñi ci gën a ràññiku mooy alxulafa ur rasidun mu tudd ci Seydina Aboubacar mi nga xam ne moom lañ daan dàkkantele as siddiq muy ko dëggu ko ak Seydina Omar mi ñu daan dàkkantele al faruq ak seenum Ousmane muy Seydina Ousmane mi ñu daan dàkkantele Zun Nurayni ak Ali mi nga xam ne mooy xemmemteefu mbooleem borom xam-xam yëpp. ak mu ne nag Ousmane mi mu tudd ñu bàyyi xel ne teewutoon ci xare Badar waaye soxnaam si nga xam ne moo nekkoon Roqaya di doomi yonent bi alayhi salaatu salaam moo tawatoon yonent bi alayhi salaatu salaam digal ko mu toog toppatoo ko yonent bi bégaloon na ko ne ko da nga am yoolub ku teewee Badar moo tax sëriñ bi di ko faral di tudd ci biir am mbindam waaye bi mu ko tuddee fii ci miim ya dafa wax ne Ousmane kat xolam ba ma nga meloon ne way xare ya mooy demutoon waaye xol ba ànd naag way xare ya waaye bu dee ñett ñi ci des muy Seydina Aboubacar Seydina Omar ak Seydina Aliyu ñoom moom seenu dem lu bér la tayit lu fees la àndoon nañ ak yonent bi alayhi salaatu salaam di xare ngir tasaare l'islam. bi loolu jàllee sëriñ bi daal di ñëw leeral nag diisoo gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam diisoo ak lenn ci saxaaba yi ci xare boobu di xare Badar ci lay waxee naan qad saawara saaba xayrul xalqi takrumatan wa baadu ayru abi sufyaana qad dahama lawla saqawatuhum turran lama qasadu barran walakinnahum umyun xawaw bakama lawla saadatu ashaabi nabiyi maan laman taxaw badruhum wal kullu qad jazima saaru wa saaru ila badrin li nicmati man faadu wa niqmati man xaabu fada ulima mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam diisoo na ak saxaaba yi moom mii ngeen ji mindeef ginnaaw bi nga xamee ne njëggum moom mee nga xam ne Abu Sufyaan jiite woon na ko ñi ngi ko doon jéem a dàkk ngir jot ko ta yàlla borom subhaanahu wa taala dogalul loolee ku ne xam ne ne yonent bi alayhi salaatu salaam ak li muy foor ak li ko yàlla di wax yu lépp daan na diisoo ak saxaaba yi Abu Hurayra sax wax na ne mosuma gis ku bëri nu muy diisoo comme ni nga xam ne noonu la yonent bi alayhi salaatu salaam doon diisoo te loolu lépp da ko def ngir wéyal njàngaleem suñu borom ci moom mooy wasaawirhum fil amri loolu ko suñu borom wax mooy na nga diisoo ak saxaaba yi ci mépp mbir mooy dugg waaye nag saa boo demee ba dogu fa ida azamta fa tawakkal ala allah saa boo demee ba dogu nag ba jël sa xalaat na nga wàkkirlu ci yàlla borom bi subhanahu wa taala suñ borom it waxaat ci beneen aay ne wa amruhum sura baynahum ñoom seeni mbir dañ ciy diisoo kon nekkutoon koo xam ne day jëfe ab xalaatam moom rek mu ne bu dutoon ak seenuk texee di ñoom yéefar yooyu ñoom ñëpp duñ jublu Badar waaye dañoo lu gumba moo tax ñu jublu Badar te loolu lépp mi ngi amee ci jayub Abu Jahlin mi nga xam ne daa jàppoon ne xare bi moom day doon lu yomb dañuy dem dal di gañe delluwaat Màkka te mbir ma demeewul noonu dëgg-dëgg mu ne yéefari nag bu du toonuk seenuk texee di kon duñ dem waaye jullit yi bu du toon ak seenuk texee ñoom duñ dëgmal jëm Badar kon ñee day mel ne seenuk texee di moo leen wammat ba Badar ñii nag seenuk texe moo leen wammat ba Badar mooy saxaaba yi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne dox nañ genn dox gi day dellu ci jullit ñi geneen gi ci des dellu ci yéefari jëm ci barab ba ñuy tuddee Badar muy xeewal ñeel ñi nga xam ne dañoo texe kon day mel ne
xare bi xéewal lay doon ñeel ñi nga xam ne dañoo texe muy jullit ñi nga xam ne ñoom gañaay lay doon ci ñoom waaye doon naqar ak tiis ci ñi nga xam ne dañoo sooy muy yéefar yi mu ne te loolu lu ñu xam la ci lay waxee ba naan wa baadama saawaru jaa'u bi ra'yihimu wa sa'duhum qaala qawlan qad nafa tuhama ginnaaw bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam diisoo na ak muhajiruna yi ndax ñoom la njëkk a diisool muy Seydina Aboubacar ak Seydina Omar ñu joxe seen xalaat wane na kat ñoom lépp loo xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam génne na ko ci xalaat rek ànd nañ ak moom ci loolu mu ne seenum Saad waxoon na wax joo xam ne dindi na bépp tuuma muy Saad ibnu Maas mi nga xam ne moo nekkoon sangub waa Ansaar wala sangub girub Awsu gi nga xam ne ci Ansaar yi lañ bokk Saad mi lan la waxoon mooy ba ko yonent bi alayhi salaatu salaam laajee xalaat da ko xamal ne ko ñun moom ñu ngi ànd ak yow it boo ñu digaloon sax ñu xuus ci biir géej gi danañ ko def xamal ko rek tamit lépp loo àtte rek ànd nañ ci ndax boobu am na pacte bu ñu signé woon ak moom avant ñuy egg ca xare ba ca bayatul aqaba laata gàddaay gi di am wane na danañ ko aar ci lépp sumabni aswada mubdin an yasira bihim ilal ghimadi li sidqin fihi man sarama ginnaaw bi ibnul aswad mu jublu ci miqdaad ibnul aswad moom it feeñal na xalaatam wane na ko ñun ñoo ngi ànd ak yow soo ñu digaloon ñu xuus ba ca biir géej ga ak suñuy fas wala xuus ba àgg fa gën a sori wala sax ba ca tefesu géej ga danañ ànd ak yow def ko ngir ak dëggal kon loolu li muy wane rek mooy diisoo gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam diisoo ak saxaaba yi soo ñëwee ci jazbul xulub wane na fa seenu njàmbaar wane sallim ala badrin jala du jal qulubi wa ala dhawil maqamati al ula wa xifbihi wa azimi jullil ci weer wi nga xam ne feeñ na wuññi mbooleem lëndëm xol yi te kawe di borom ay maqaama yu kawe ànd ak kuréelam boobu na nga leen màggal qad qaama xayrul basari wasta xiyaari zumari ila dhawi takabburi kal badri wasta anjumi mu ne yonent bi gën ci mbindeef yi jug na ànd ak ay saxaabaam nekk ca biir tànneef yooyu nga xam ne ñooy saxaaba yi jëm ci ñi nga xam ne ñooy ñay nganlu di rëy di yéefari Màkka mu ne mi ngi mel ne aw weer ci digg biddiw yi yawman bihi staddan nidaal yawman bihi staddal qitaal yawma taarufi rijal yawma rida wal wajami mu ne bis la boo xam ne xare ba taroon na lool bis boobu kat ca la góor ñi xamante ndax dañuy wax ne ci xare la ñuy xamee góor yàlla yi dëgg-dëgg ñi am fit ak ñi amul fit mu ne bisub mbégte la ci jullit ñi bisub ngërëm la ci ñoom waaye bisub naqar la ak mettit ci yéefar yi wa dhalika al yawmu falaax li dihtidain wa rabaax li dirtiqain wa salaax li kulli saxsin muslimi mu ne bis la boo xamante ni ak texe la ñeel ñiy boroom gindiku ak tonawu la tamit ci ñoom muy jullit ñi ñoom ñi nga xam ne ñooy boroomu kawe di boroomu mbaax yawmun bihi xat xafara sunuba man xat xadara qitaalahu rabbul wara kabiratan kalamami mu ne bis la boo xamante ni yàlla boroom subhanahu wa taala ci la jéggalee mbooleem ña ca teewoon seen mbooleemi bàkkaar ya ca ndaw ak ya ca rëy yépp te lay waxee ba naan tanaasaul mawta maa wal kullu minhum sajua yabghi liqa aw yusraa li hubbi maaxil ghumami ñu nga doon jëkkante faatu ga ñu nga doon jëkkante deega te ñoom ñëpp saxaaba yépp ay jàmbaar lañ ku ci ne yaa ngi sàkku am koo lewaatool wala yaa ngi sàkku sax ñu nërmel la nga faatu ci xare ba ngir rek bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mooy far ay njàqare wa qaatalu man qad naa humu safiu sufaha hatta al ghubaaru sataa bayna jabanin wa kami mu ne ñoom yéefar yooyu jullit yi kat ñu ngi doon xeex ak ñoom te ñoom yonent bi alayhi salaatu salaam tàgge woon na leen
yonent bi ñoom ñi ngi doon xeex ñoom yéefar yooyu ñi ngi doon xeex ak yonent bi leen tàggee woon mais nga xam ne ki nga xam ne mooy tinu way tinu yëpp ki ràmm mbooleem ku bëgg ak ràmm nga ne laata xare bi yonent bi alayhi salaatu salaam doon na wax naan fii mooy barab ba ñuy daaneele diw sàngam di tudd seen ponkal yooyee te noonu la amee ba pënd ba wuree ba jolli ci diggante jàmbaar yooyee nga xam ne ñooy ña yoroon ay ngànnaay di xeex ak ñooñee nga xam ne ñooy yambar yooyu di waa Makkatal Mukarrama kon loolu li muy wane mooy sëriñ bi tudd na lenn ci waa ahlu badar wala xare badar ci boppam wax ci ak njàmbaar feeñal ko ci ay mbindam yu bëree bëri ci lay waxee ba naan wasaara'u ilal kifaax ma suyufi wa rimaax xubba salaahin wa falaax xalfal imaamil a'zami xeex nañ njëkkante nañ jëm ca xeex ba ànd ak seeni jaasi ak seeni xeej ngir bëgg ak texe ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam soo demee ci xasida mawaahibu naafi tàgg na leen fa ni'mar rijaalu lahum majaalu niilu wanaalu waqtal anaa'i rida samii alal jamii yowmal xusuuci yowmal nidaayi mu ne góor ña baax dëgg-dëgg daal mooy gaañoo ñee nga xam ne am nañ wàllu yu bëree bëri daan nañ xeex di jame ñu leen di jam di raye ñu leen di ray ca waxtuy xare ya mu ne yàlla leen yàlla gërëm ñoom ñëpp même soo demaatee ba ci wal baladu tayib wax na ca seenu njàmbaar ba sax tuddaale malaaka yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom di xeex wax ne dabbat sahabatu nabiyil atqiya alayhim ridwanu majral asqiya nafal lainu man lahu xaysuumu maal ida fa junduhum mahzumu rafaa ahlul badril islama wa saxsaxul fujjaara wa zalama wane na saxaaba yi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi aji ragal yàlla leen yàlla gërëm ñoom dàq nañ mbooleem saytaane yi dàq nañ tamit noon yooyu seen soldaar yooyu doon ñu gañe mu ne waa ahlu badar kat ñooy ñi yëkkati lislaam ñooy ñi soril ak kàccoor ak lëndam noonu la ko waxee ci barab yu bëree bëri tudd seenu njàmbaar kon daal li muy wane mooy ahlu badar ñu am wàccuwaay lañ ci lislaam doy na sëkk rek ci liy wane seen wàccuwaay mooy yàlla jéggal na leen seen mboolee mi bàkkaar te waxoon nañ ko ci ginnaaw mooy yawmun bihi qad ghafara dhunuba man hadara qitaalahu rabbul wara kabiratan kalamami loolu taxoon na bi nga xamee ne Seydina Omar bëggoon naa rey kenn ci ñoom yonent bi alayhi salaatu salaam xamal ko ne ko kat moom de teew woon na badar te xëy na yàlla yër na seeni xol wax leen na leen i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum def leen lu leen soob jéggal naa leen seeni bàkkaar hadis boobu Bukhari ak Muslim génnee na ko al imam al hafiz ibnul hajar dafa ne wa hiya busaaratun azima lam taqa li ghayrihim loolu bégte la loo xam ne ak bégal la gu mag gu rëy rëy goo xam ne mos sa am ñoom rek la ko suñ borom baaxee muy waa ahlu badar kon ñi ngi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala fayal ñu leen ngeen ji fay ngir ne kat bu du toon ak ñoom l'islam tey jii du egsi fi mu egsi te yonent bi alayhi salaatu salaam doon na ñaan ca xare ba di tàll ay loxom ba kaalam ga rot daa naan yow suñ borom soo seetaanee mbooloo mi bañ gañe leen kenn dootu la jaamoot ci kaw suuf ba Seydina Abubakar ñëw far ko tegaat ko ci kawam xamal ko ne ko dalalal sam xel yàlla borom bi subhanahu wa taala dana wuyu sak ñaan kon daal ñooñu ñooy waa ahlu badar ci biir mbindum sëriñ bi xëy na loolu leen la ci rek waaye suñ ko toppoon mënoon naa yaatu wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu